Diangok, Diangok, Jawrin Moustapha Seye ngi nii no ban yëg-yëg nga am bi nga nekkee ci yoon wi ba yàlla dogal nga yëg si fii Marrakech war a jël lépp ci xasida yi rek waaw moom daal lépp sëriñ bi la moo ñu jaral lépp bàyyi lépp waaw moom rek képp jërëjëf waay ak nga gis ni murid yaa ngi nii murid Serigne Touba yaa ngi nii yegsi nañu Marrakech ñu war a xaarandi métro bi pour takk jóg dem Casa sëñ Jili nag ñu ngi lay ziar di la laaj ban yëg-yëg nga am bi nga jógee ngir liggéey Serigne Touba ba yàlla def ñu tàbbise fii nga xamante ni bii mooy Marrakech. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil muntaqal musalli sallallahu wa sallam alayhi fil aali wa sahbi wa wala wajhal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke borom Tuuba naaw bañ sant yàlla julli Yonent bi di nuyu mbokk taalibe yëpp day sant Sëriñ Tuuba bu wér xam ne lii sëriñ bi dong ko mën di wàcc suñu sunna xasida séance ñu koy def fii ci Casa tey nag ñu départ woon ndax la ñëwoon fii Marrakech pour jëlaat bi métro pour dem Casa pour jëmmal sëriñ bi sant nañ bu baax ndax lépp sëriñ bi boo xam te ne karaama ci xattu yet bi tey la gën a firndewu mooy samay kiraama maa bu dul gi ma jël ci géej gi du dem gi ma dem maa yomba du dem gi ma dem du ma wér sama karaama mooy sama mbindum loxo mooy kiraamatu xattu yet bi donc kon buñ jógee ci dëkk boo xam si maanaam ak dëkk ba nga xam si fañ koy defee toll na ci ay 1700 kilomètres loolu ko war a xam ne li sëriñ bi wax rek kay dëgg waaw daal ñu ngi santaal sëriñ Tuubaa bu baax nit coon amu ci amul coon ñëwuñ ko sax ñëwuñ naan sonn nañ ak nangam kenn ñëmu ko sëriñ Tuubaa 7 ans lañ ko téye 7 ans la tukki 7 ans 7 mois yoo xam si mosu wax fële mu jëmee mosu wax mosu maanaam rek jël gi ñu ko jël di ko yóbbu kon ñun moom maanaam ëpp na ci ñun ñu naan sax maanaam sonn nañoo ko maanaam yoon bi doole sori naa loolu day gàcce ci murid moom bu doon bu fekkoon dañoo waroon a dox sax dem fa dañoo waroon a dox waaye ñun sëriñ bi yóbbal lépp xéwal yaa ngi sawan baawan da ngay lekk di bëgg di naan di bëgg di lépp ba nga kiitee nga taj waaye ñi sana si jaaw baax day tuub bu baax baax jërëjëf Mouride am na jërëjëf di sant sëñ Youssou jërëjëf am na solo trop am na solo trop kii dama bëgg Mouride yi ñaanal est-ce que ambassadeur bi Sëriñ Tuuba ndeysaan liggéeykat Sëriñ Tuuba gi nii ndeysaan koo xam ne si maanaam garanti
suñu dem ak suñu ñëw fii ak suñu dellu ci bii la aju est-ce que moom moo ko lijjanti fii si autorité yi amul benn jafe-jafe benn problème amul kuy génn naan ay jaay ma lii wala am lii maa ko paas amul li ngay def mooy toog Youssou damaa bëgg boisson mooy ñëwal jëlal damaa bëgg soow jëlal dégg nga loo bëgg ñëwal na ko Youssou laa bëgg mooy ci bismillah na trop lépp Serigne Touba lépp waaw yàlla koy sant di ko ñaanal amiin yàlla na ko sëñ Touba gën a taxaw fanam gën koo taxaw gën ko fay yàgg amiin ñun sénégalais yi ne fii si Maroc sénégalais yëpp nag laa wax moon murid tijaan xaadir la ñëpp ci yem amul suñu jëriñ sa jëm amul wér na jibi ñoo nag mooy wax wér na lool kër Sëñ Touba wér na lool li may wax xam naa ko am na fu ma ko teg mais damaa leer nañ waxee ma sama bakkat waxee ma loo xam ne si maanaam damay wax pour di ko kii yoon nii déedéet kii yoon dañ koy wax ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal waaw kii maam dañ koy bàyyi ak sëriñ bi daal dañ koy bàyyi sëriñ bi ba tey rek ñu jàll ci murit yi waaw sëñ Fallou moo nekk noonu ak jëwrin Muntaxa ak jëwrin Cheikh Mbaye waa jëwrin Cheikh Mbaye ñu ngi lay ziar di la laaj rek ban yëg-yëg nga am ci yitte yi nga xamante ne bii dagg nañ ko ngir teewse fii ci journée xasaayit bi ci nga xam ne tey ñoo ngi toll Marrakech di waaj ngir dem Casa ñu doon la laaj rek ban yëg-yëg nga am ci yitte yooyu ak liggéey bi. waaw mbay mi ñu baax di ziar mbokkaay bi yëpp di santaat sëñ Tuubaa bu baax waaw yëg-yëg bi ñu am mooy yëg-yëg bi murid yëpp am rek ñu kontaan rek sant sëñ Tuubaa xam ne ñu lépp rek liggéey sëñ Tuubaa moo ñu ko may ndax c'est la première fois ñu ñëw ci suñu ko dem ñu jógee ñëw yàgg ñu ñaan ñun bi ñu fi ñëw ba dellu bi ñu fi delaat rek daal suñu borom defal ak yokk xam ne kontaan nañu bu baax ndax suñu Tuubaa bu suñu ko bëggee dara muy dagateel saa su ne ak comme rek day gën di wax saa su ne ñu ngi ñaan suñu borom nangul ñu liggéey bi ñu dem ci jàmm dellu si waat ci jàmm ci kàttan ndax suñu Tuubaa amiin jërëjëf est-ce que ñaan seen sant bi jàmm rek lépp liñ ci yoon rek yàlla saa borom mat la lépp ci baaxu sëriñ bi sala si Ibrahima amiin jërëjëf يبنى الذي من أمري قد بقيا في السر والخدمة سابيا يوقني سمي عن السياح وأرتني بمدي البشار يا ليتني مررت تقدمي هديه لا سني بكرمي ولم أرى المدينة المنورة يطيب الفؤاد سور البيت مع المدينة قبيل الفوت محمد المنجي دواما خادم على والأصحاب نعم المدايع كريم بي أرجو من الله حسمة وعافية دهرين من الله رب الناس يرجو سعادة وأن يقبل الأعمال والله راجع. ak si nañ jàmm fii ci Casablanca daayira Fatul Xafaar bu tax la ñëw ci journée xasida bi waaye ñu ngi taxaw ak jëwriñ nu ngeen dunde woon yoon wi tax la ba Casa. salaamaaleykum waa DMTV ñu ngi ziare ci di ñaan sëriñ bi defal tawfeex ndax yoon wi sori na lépp rek jaayante la ngir liggéeyee ko sëriñ Touba ndax la ko fii di démb la ñu départ ba waxtu bi ñu ngi doog a agsi Casa
waaye metti na waaye mbégte la ndax lépp ci missionnaire sëriñ bi rek lañ ko teg fas yéene ñëw Casa ànd ak ñoom ci bisub xasida bi nga xam moom la ñuy amal fii te année bu jot rek ay mbokki taale bi ko aaye ba léegi yàlla ñun la woon ren ñoom la ñu déplacé bu ñu ko fekk si ñu kon ñu nit yëpp rek mooy fexe def ñoom ànd ak mbooloo wax dëgg yàlla ci Pastef ak seen i jaayante bàyyi seen i yitte yëpp rek ngir dundalee ko Sëriñ Tuubaa daal mbégte kese la dañoo am ci liggéey bi macha allah. dal leen jàmm ci Casablanca. mbokki taalibe yi mbokki murid yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di jiital ci siyaare beeg sant bi yëpp sëñ Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bassirou di siyaare tamit mbokki taalibe yi ñu àndal di xam ne lii yombut voilà nit ñi bàyyi seen yitte bàyyi seen liggéey bàyyi seen lépp ngir dundal si bisu xasida bi di am ci Casablanca di leen 10 décembre incha allah ñu fas yéene ko àndal nag mbokki taalibe yi nekk ci Maroc bi yëpp di ñaanal tamit suñuy autorité bi ci jiitu muy le consul général Babou Sène ci liggéey bu rëy bi mu ci def ak jàppandal gi mu ci def yëpp ànd koog wàlli bu dax la ba yàlla dogal ñu facilité ni suñu dem facilité ni suñu dikk ak lépp loo xamante ne waruwaay la ci yoon bi rek amuñ ci benn jafe-jafe lépp nag dañ koy delloowaat Serigne Touba rek moom nga xamante ni moom moo ni sunu borom bi yombalal na ko teyam yombalal ko ëllëgam lépp rawatina ci ñi koy liggéeyal am ci cant ak tawfiix lépp di saa tamit waa DMTV di ñaan sunu borom gën leen a taxaw gën leen a jàppale ba liggéey bi ñuy def sunu borom def seen bi nekk seen yi gën a kawe ci àdduna ñu ngi siyaare waat mbokki taal bi yëpp daal di xam ne daal coonay bànneex la coonay mbégte la coonay tawfiix la daal. jërëjëf. waaw. sëñ Fallou Baye Serif waaw dal leen ak jàmm fii ci Casablanca fas yéene màggal sëñ Touba ci bisub xasida yi akasa maam Thierno waaw Cheikh Moustapha borom Daaru Xuddus waa ahlu café ngok waa kër soxna Maïssa Mbacke akasa waaw soxna yaa ngok soxna Maram soxna Kinne yaay Fall moom Serigne Saliou akasa ziar Karim أجر فيما عنده